asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw comme ni nga ko gisee ci comme ni nga ko gisee merci merci yaa uxta merci comme ni nga ko gisee ci liñ doon defar léegi muy carte bi waaw daa mel ni sax dañoo juum fii ci tur wi parce que DIA la nekkul DIH DIW boobu DIA la jawhar waaw comme ni ngeen ko gisee ci kii bi comme nuñ leen ko waxee woon rek carte bi moom pare nañ ci kon dañ koy tëj nànk waaw aw la yëwal ne ko maasalaama waaw léegi nag leneen li nga xam moom mooy stop mooy relave téere bu mel nii bokk la ñuy jéem a defar moo xam bii la wala beneen boo munti yor wala beneen boobu bu mu munti doon rek ñun nag li ñu fi yor ci relave bari na mais comme te bii lañ mujjee defar ñu ne nañ ko jël jéem koo defarantu daal waaw léegi li ñuy def mooy comme ni ma leen ko waxee woon nee naa la tey ji bu fekkee da nga bëgg a defar loo xamante ne relave téere la ne woon naa la sooy xool waajiha al amamiya bi comme fii nii 17 centimètres lay jël xalfiya bi di jël 17 centimètres aussi ñoom ñaar ñëpp soo ko boolee nga am ñaata 34 ginnaaw ñoom ñaar soo leen boole da ngay am 34 léegi da ngay jël fi benn centimètre boole ko def ko fii léegi ñoom ñëpp léegi dañuy mujj nekk ñaata 35 mais nag bu fekkee ni fii laa commencé jëm ak moom ci suuf kii li may am fii mooy 24 pour ñu wóorlu ba xam la ñuy def noonu la wala déet ba xam jub na wala jubul nañ bës contrôle R ci keyboard bi su ko defee mu ubbil ñu lii kii nee woon naa léegi 35 lay doon kii 24 su ma jëlee xattul irshad yi ma dem ak moom ba ca fin bi da ngay gis ne lan damay am fii 35 non seulement que nag bindul 35 34 ba nus la bind parce que kii par 2 centimètres lay demee mooy façon kii bi nga xam moom la ñu ubbi par 2 centimètres lay demee kon ak it kon fi nga xamante ni mooy genn wàll gi benn centimètre moom mooy xaaj bi moom moo nekk nii. léegi suñu xoolee fii ci suuf soo xoolee suñu jëlee xattu irshad yi tamit moom mu ngi taxawee ci 24 bi bizabt loolu daal mooy li nga xamante ni nii le relave téere di demee waaw kay léegi dañuy jéem a defar benn bu mel ni comme benn daal boo xaw a mel ni wala sax bu mel ni la ñuy wax bu fekkee lu mel ni lañ bëgg a defar lu ñuy def mooy ñu bës contrôle N wala ma ñëw fichier nouveau su ma ko bësee mu àndil ma lu mel ni yoo defee kii nag ma tuddee ko lan relave cover waaw léegi international people bi taxu ñoo jóg info bi tamit taxu ñoo jóg kon li ñu tax a jóg mooy millimètre bi dañuy fexe nañ ko taxwilee mu nekk centimètre ginnaaw bañ ko taxawee mu nekk centimètre li may def kii mooy kii day donc 35 su nekkee 35 su ma wàccee ci suuf mooy 24 lay doon mooy hauteur bi su nekkee 24 ne woon naa la lépp loo xamante ni da nga koy imprimante dañuy def résolution bi mu nekk ñaata 300 couleur mode bi mooy mode bi dañ koy bàyyi mu nekk CMY kii mooy CMJN couleur bit bi ñu ngi koy bàyyi moom day nekk 8 waaw léegi xalfiya bi day nekk lan blanc ginnaaw loolu ñu bësal ko lan ok soo ko bësalee ok da ngay am fii li nga xamante ni moom mooy 35 mooy soo xoolee fii mu ngi commencé 0 xattu irshad yi suñ jëlee beneen xattu irshad yi dem tamit dem ak moom ba ca fin ba da ngay am fii li nga xam moom mooy 35 mu ngi nga teg ko fii waaw kay léegi nag da ngay coppati sa 17 yi nga xamante ni moom mooy waajiha amamiya bi da nga koy njëkk a coppati dama koy coppati ñëw teg fii am naa fii 17 fii la lam moo ma wane ne 17 fii la comme ni ma la ko waxee sànq li par 2 centimètres lay demee ak it kon su ma ko zoomé rek dinaa gis ne fii 17 la mu ngoog kii ba ma bësee 17 moom moo nekk ni ma xëccaat beneen xattu irshad yi bàyyi ko fii ci 18 bi léegi kon moom benn centimètre bi nga xamante ni benn centimètre bi moom jël na wàllam ñeneen ñëpp tamit ku nekk si ñoom jël na wàllam waaw nañ dem affichage delloo kii bi ne ko mooy taille écran waaw ginnaaw bañ defee loolu léegi am nañ fii li nga xamante ni moom mooy sunu relave léegi li ñuy njëkk a def mooy comme te waajiha amamiya bi la ñuy njëkk a defar kon mun nga zoom côté boobu rek mooy côté boobu rek moom ngay zoom
ginnaaw bañ zoomé côté bi nga xamante ni moom lañ soxla moom moo nekk ni 17 centimètres yu njëkk yi li may njëkk a def mooy naa xool de relief bi nan la mel aslan suñu xoolee relief bi mooy dañoo am fii li nga xamante ni moom mooy xabru Seydina Cheikh Ahmed Tidiane am ci côté bi mooy rawdatu sharifa ñoom lañ fi am mais soo xoolee ci suuf daa am fii li nga xamante ni moom mooy couleur bu vert bu nekk fii en plus am fii couleur lii couleur orange la mais dañoo wàññi opacité bi waaw comme te lu mel ni lañ bëgg a defar lu ñuy njëkk a def mooy suñu relief bi dañuy def lan dañ koy bàyyi moom mu nekk contrôle 0 wala ñu dem affichage nga ne ko lan na ko bàyyi taille écran ginnaaw ba mu defee loolu ba pare nga ñëw ubbi layer panel moom mooy calque ma bës new layer jox ko couleur bu vert damay ubbi fii ubbi couleur bu vert kii 100 lay doon UCS yëpp nekk kii 100 moom zone tamit nekk 100 UCS yëpp nekk 0 ginnaaw la mu bës ok waaw kay su ma paree ci loolu nag mu bësal ko lan alt backspace ma am vert mais vert bii ma am daa saf-sap kon boog faaw kon ma wàññi opacité bi bàyyi ko mu nekk ñaata 50% comme nii ginnaaw ba ma amee loolu ba pare soo xoolee tamit ci kii bi nu mu tuddati ci relief bi am naa fii benn cadre boo xamante ni bu orange la cadre bu orange boobu nan lañ koy defaree mooy dañuy ñëw taxaw ubbi cover waaw jël mooy select bi mooy lasso polygonal lasso tool bës ci 16 bi zapt ànd ak moom bës shift ànd ak moom wàcc wala jarul sax shift mun na ñëw bës fii ginnaaw loolu ma bësaat fii 2 fois su ko defee mu jàppal ma kii comme nii léegi laa ko soxlawee comme te nii laa ko soxlawee ginnaaw ba ma defee lii ba pare lu may def mooy damay ubbi benn new layer mu ngoog ginnaaw ba ma ko ubbee ma tànn couleur na nekk couleur bu orange nag noonu laa koy amee damay ñëw taxaw ci rouge bi ginnaaw ba ma taxawee ci rouge ki njëkk gi dama koy bàyyi mu nekk 0 ki topp ci moom ma bàyyi ko mu nekk 50 keneen ki topp ci moom ma bàyyi ko mu nekk 100 keneen ki topp ci moom ma bàyyi ko mu nekk lan 0 su ko defee léegi ma am fii orange ginnaaw loolu ma bës alt backspace wala contrôle backspace ginnaaw ba ma defee loolu ba pare damay dindi select bi contrôle D mu dindi ko waaw li may njëkk a def mooy damay wàññi opacité orange bi parce que soo xoolee fii kii daa mel ni yorul orange lii soo gisee doo ko yaakaar orange léegi kon damay wàññi opacité bi mu jox ma benn couleur bi nga xamante ni moom laa soxla mooy comme couleur bu nekk fee damay bës 5 moom tamit mooy ma wàññi ko à 50% mu ñëw mel ni ginnaaw loolu ma utal ko stroke mooy contour moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee ma utal ko couleur boo xamante ni côté beige lay doon beige comme yi yaakaar naa côté bi mu ngoog côté beige yi la ma bës ok comme nii baax na mais damay yokk stroke bi au lieu que 3 mais bii 12 lay doon extérieur normal opacité 100 bi baax na 15 ñoo balaa maa kii ñaata la 50 naa ko njëkk a bàyyi 100 ba pare li ma bëgg a def li xëy na nii lay gën a sottee su ma defee bësaat nii mu ngoog jox ko côté beige yooyu mu ngoog ma yokk opacité bi kii ma bàyyi ko mu nekk 15 tuuti na ma bàyyi ko mu nekk 14 baax na mais dañuy yokk kii bi couleur bi daa war a gën a foncé comme genre yi mu ngoog suñu paree léegi ma bësal ko ok ma bësaat fii ok léegi mën naa xool kii nu mu meloon parce que daa mel dama xaw a réer tuuti waaw kay ginnaaw bañ defee loolu ba pare kon kii dañ koy yokkal moom tamit benn drop shadow dañu bësaat fx drop shadow yaakaar naa mooy kii mu ngoog ma bàyyi ko moom mu nekk noir samaara jaamit lépp day nekk 100 mun naa def ne 100 mu ngoog gannaaw ba ma ca paree
ma yokk distance bi tuuti mu ngoog taille bi ma yokk ko tuuti mais au lieu que kii mën naa ko bàyyi mu nekk zaawiya 90 ok ginnaaw loolu ma bàyyi kii mu nekk normal mu ngoog su ma ci pare kii naa ko bàyyi mu nekk 100% su ko defee mu bës lan ok ginnaaw ba ma paree ci kii damay yokk beneen mooy comme vert bi même couleur lay jël même lépp mais daal seen différence fu muy nekkee rek mooy kii vert lay doon du nekk orange naa delluwaat fii orange bi naa ko wàññi mu nekk 50%. ma ñëwaat jëlaat même select bi utal ko new layer commencé ko fii ma xool ma fan la commencé ci suufam tuuti la kon mun naa ko commencé par exemple fii ànd ak moom yaakaar daa ñëw ba ci biti bësaat clic ñëw fi bàyyee ko fii mu ngoog léegi amaan naa fi beneen kii lu may def mooy dama koy tànnal mu nekk même vert bi ok alt backspace waaw contrôle D utal ko moom tamit même stroke comme ni ma ko kiiwee mën naa jël stroke bi right click ci kawam ne ko copy layer style mu ngi copier le style de claque ma bës ko su ko defee ma paste ko ci waa ji ma collé ko ci kii bi nekk ci kawam nga xam ne léegi damay am même layer style mu ngoog ma andi ko nii wala mën naa ko bàyyi ne ñu mën naa dóoraat fii contour ma jox ko comme te moom même couleur bi la jël parce que kii soo jëlee les style am day wàññi opacité bi nga xamante ni mooy bu waa ji te waru kaa wàññi waaw parce que bu fekkee da nga jël ay xasaais yi nga xamante ni moom la kii yor nga bëgg koo jox kii moom tamit xasaisam da cee bokk lan mooy daa am opacité comme opacité bi kon su ko kiiwee moom da koy wàññi wàll ci te boobaa du jaar yoon léegi kon lu gën mooy nañ ko bàyyi comme nu mu mel ni mais ñu ñëw utal ko fii même couleur stroke bi mooy côté kii yi beige yi mais nag day jël moom tamit 15 wala 14 comme nu bee toll daa war a gën a foncé mu ngoog comme nii baax na su ko defee léegi ñu bësal ko ok léegi am naa fi li nga xamante ni moom mooy li jot a nekk fële waaw léegi lu ci des mooy kii moom tamit waaw daa war a am benn kii daa war a am benn mooy cadre bi nekk kii bi nu mu tuddati rectangle bi nga xam moom moo nekk fii jël couleur orange boobu moom tamit dañ koy defal fii mu jël ginnaaw loolu ñu def select cliquer li nga xamante ni moom la ñu selecté li nga xam moom la ñuy soxla ginnaaw loolu ñu jël tànn couleur bës ci kaw kii mu jël même couleur bi mu bës ok su ko defee ma bësal ko alt backspace léegi nëbbal na ma ko contrôle D waaye léegi soo xoolee chaque lii yan amagum nañ 50% ci li nga xamante ni moom mooy kii bee mooy relief bi waaw kay léegi lu ci des mooy photo yi ñoo war a dugg ak ñii waaw léegi comme te photo yi balaa ñoo dugg na kii njëkk a dugg kii soo leen ko xoolee daa nekk benn photo boo xam ne dañ ko téléchargé woon ci net bi mais suñ ñëwee ci en 100% am da ngay gis ni lan moom nii lay mel waaw kay léegi moom laay jël yóbbu ko ci relief bi nga xamante ni moom laay jéem a defar teg ko fa mais nag day ñëw tegoo nii ñu ngi koy gisam waaw kay ginnaaw bañ ko tegee nii dañ koy jël moom mi ñu wàññi opacité am ba mu nekk ñaata côté 10% kon dañuy bës 1 kase ma am lii gannaaw loolu ma delluwaat jëlaat kii bi nga xamante ni mooy photo bi nga xam mooy xabre kii Seydina Cheikh ma jël ko ñoom moom tamit ñëw teg ko fii ngo ginnaaw ba mu jëlee xabru bi teg ko fi dama koy pousse ba am li nga xamante moom laa bëgg mu ngoog comme nii baax na ginnaaw ba ma amee lii li may defaat leneen mooy lan mooy damay jël cadre bi nga xam moom laa mujjee defar mooy kii ma aj ko ci kaw ndax lan mu nëbb moom tamit cat yi nekkoon fii ginnaaw ba ma ko defee ba pare damay jëlaat même kii nga xamante ni moom laa defoon 10% ma def ko mu nekk ñaar contrôle J laay bës ma am ko ñaar ma aj ko bii pa ci kaw a kaw
su ma ko ajee ci kaw a kaw léegi li may def mooy damay gën a wàññi opacité am mun na nekk sax 0,5 mooy kon damay bës 0,5 su ko defee mu wàññi opacité gis nañ ni daa tuuti 0,2 nii baax na mooy kon soo xoolee léegi amagum naa lépp li nga xam ne moo nekk ci waajiha amaami ba mu des texte yi am naa ko fii sama bësaatee fii ñëw yaa ngi gis lépp loo xam ne moo fi nekk ba mu des texte yi am naa ko fii li ci des mooy kii mën naa ko delloo nu mu meloon mooy dañuy jël rawdatu sharifa xale moom tamit ma jël ko ñëw andi ko fii ci xalfiye gi mu ngoo dama kaa copier paste ko ci biir ci xalfiye bi moom moo nekk nii c'est que nag dina la jaaxal nan la kii ñëwee mooy mu mel ni lan lu am lu mel nii nu mu tuddati mooy lu mel ni am gradient yi lii du dara lu dul ni lan dañoo amoon fi benn photo ñu dóor ci ñu appliqué ci lan benn layer mask lañ ci appliqué mooy dañoo jël ci suuf ñu noiral ko ci kaw ñu weexal ko bu fekkee lii moom amul benn problème wax dëgg mu ngi moom moo nekk ni waaw xalfiye tamit daanaka jaaxis na léegi li ci des rek mooy léegi ñu dugal texte yi comme te texte yi laa bëgg a dugal li may njëkk a def mooy texte bi nga xam ne ad diwaani jaabi min faydaani at tijaani kon boobu moom laay jël ñëw ubbi fii benn texte area bu ngande ni ginnaaw ba ma ko ubbee ba pare li may def mooy naa ko tànnal ni arab laay bind mooy damay bës kii non damay bës paragraphe ñëw ne ko arab laay bind bësal ko fii ginnaaw loolu caractère 6 day tuuti lool mën naa ko bàyyi instant bi non dama ko bàyyi 400 nag borom 400 yi xam nañ seen bopp dama ko bàyyi 400 mais pour l'instant dama koy bàyyi mu nekk 150 mu ngoog mais kii dama koy bàyyi mu nekk automatique au lieu que 14 dama koy bàyyi mu nekk automatique mu ngoog su ko defee ma ñëw commencé bind fii 150 daa bari mën naa ko bàyyi mu nekk 72 pour l'instant mu ngoog 72 ginnaaw loolu ma ñëw nag bind hop binduma arab naa ñëw changer langue bi fii ne ko arab laay bind mu bind léegi ok entrée lii rek doy na contrôle A ñu wàññi ko 72 daa bari 72 60 66 60 baax na ba pare ñu bàyyi ko mu nekk ci digg bi comme nii mais couleur bi du nekk couleur bu orange bi mais dañ koy bàyyi mu nekk rouge couleur bi daa rouge kii day nekk 0 wàcc 100 0 mu ngoog ñu bës ok ok ginnaaw loolu ñu xëcc lii ba mu ñëw ba nii baax na mu ngoog move tool wàccee ko tuuti li ci des nag mooy ñu tatbiq ci style yi nga xamante ni moom moo ci nekkoon suñu xoolee fii dañuy gis ni tey soo taxee ci kaw kii am nga fii style ku ci mel ni stroke bu vert am nga bevel waaw am nga bevel moom moo nekk ni am nga color overlay waaw léegi bu fekkee lii lañ bëgg a tatbiqaat ci kaw kii dañuy ñëw rek ñëw bës kii moom moo nekk ni ñu dóoral ko stroke bu vert pour l'instant stroke bi 3 4 5 6 mu ngoog couleur bi day nekk couleur vert bi mu ngoog léegi li ci des mooy day am bevel bee nekk nii bës ci kaw mu ubbeeku ni dama koy yokk yaakaar naa ni baax na mu nga day nekk bi ma yokkal ko kon bii la ma yokkal ko mu nekk am ba ci taay bi ma yokk ko ba mu bari mu ngoog nii la mel kii mooy nekk nii loo ko kii mun
nañoo wàññi fii nii ci couleur yi stroke bi dama koy yokkaat ana stroke mu ngo 6 yi daa tuuti 7 8 9 10 mu ngo léegi am nañ color overlay yaakaar naa mooy bii mooy suñu xoolee kii mooy façon couleur bu mu yor color overlay au lieu ñu bàyyi ko mu xonq mais nañ ko yóbbu ci côté yi en tout cas na xaw a mel ni comme te amul fi benn alaamat kii mën nañ ko bàyyi noonu mais nekkul nag nii la mel bi zapt ci kii bee waaw xam nga pour nga defaraat lu mel ni bi zapt day xaw a jafe tuuti mais comme te mën nañu gagner temps kii nii tuuti rek mooy comme par exemple defar ko nii en tout cas na jël fikra bi daal na agsi rek kii naa la ñu bës ok waaw même texte bi soo xoolee am na texte bu tuuti bu nekk fii moom tamit mën nañ koo jël aslan mën nañoo taxaw ci kii sax def ni right click copy layer style copier le style de claque ñëw wàcc ak moom fii bii cover ñëw taxaw ci kaw kii def ko paste layer style collé mu jeex tàkk mu jël même layer style beeg kii bi ñëw ànd ko fii yaa ngi gis sooy xool même chose moo fi nekk mooy rouge bi ak kii bi nu mu tuddati stroke bu vert ñoom ñoo nekk nii te lu ci des mooy keneen kii aadi li si way iril fa nii moom dañ koy jël ñëw andi wàccee ko fii mais nag yow soo koy bind da ngay gis ni day jub xocc comme kii ngay gis ni moom jubul moom nii la meloon li sax daa dëng ok moom nii la meloon léegi nag moom pour mu dëng faaw nga taxaw ci kawam bësal ko contrôle T mu jàpp kii bi mu jàpp kaale bi après su ko defee nga wengal ko ànd ak moom ba nga xamante ni day correspondé wu ak tere bii nga xam ne moom moo nekk ci kawam mu ngoog ginnaaw ba nga amee li nga xam moom nga bëgg da ngay bës appliqué après nga wàcc tuuti teg ko nii comme ni mu tegoon nii ok sooy xool fii tamit amoon na texte bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon moom mooy nekk nii ci digg bi ak diwaanul jaabi même kii wi rek la jël mooy moom mën nañ ko jël copie double clic ci kawam contrôle A contrôle C dem ak moom ci relaaf bu bees bi su ma ñëwee fii ba damaa war a bind mais da ngay gis ni bu fekkee dama jël kii cliquer nii bind da ngay gis ni lan day jub xocc masalan su ma defee V nii day jub xocc te man bëggeewuma ko nii damaa bëgg lan mu demee côté su la neexee nga jëlee comme nu mel ni nga bàyyee ko nii après nga bës entrée bu nekk ci xaasit bi soo après nga bës contrôle T mu andi la ko après nga wengal ko comme ni mais da nga koy booleeg shift ndax mu jub xocc ginnaaw ba nga amee loolu ba pare da nga koy wàccee ba mu tolloog moom yaa ngi gis mooy kon am nga li nga xamante ni moom nga bëggoon am nga ko fii sax ginnaaw ba nga amee li ba pare nga yokk ci nga kii nga dóora ko lan stroke bu vert mooy damay ñëw taxaw fii ne ko stroke tànnal ko couleur mu nga jox ko stroke bu vert bi su ko defee moom da koy tadbiir su tuutee mun nga ko yokk mu ngi comme nii baax na bii yoon la ci yoon yi wala am na beneen yoon boo xam ne tamit mën naa koo def mooy damay jël kii au lieu que ma koy bàyyi mu mel ni mooy damay jël texte bi mu nekk texte boo xamante ni bu weng lay doon mooy kon damay ñëw cliquer ci kii lu yàgg mu andil ma outil texte vertical ma bës ko su ko defee mu bës fi nga xam foofu laa bëgg commencer après mu bës contrôle V su ma bësee contrôle V rek da ngay gis ne lan andil na ma ko comme ni ma ko bëggee yaa ngi gis waaye nag instant bi andi na ko waaye li waroon nekk ci kaw moo nekk ci suuf léegi lu may def mooy damay bës contrôle T ànd ak moom boole ko ak shift mooy dama koy wëlbati boole ko ak shift ndax mu jub xooj ginnaaw ba mu ñëwee ba pare ma bës entrée appliqué ko ginnaaw ba ma ko appliqué ma yokk ko ni tuuti après ma dóora ko lan lay style mooy kii bi stroke bu vert bi kii naa ko bàyyi mu nekk 6 au lieu que noir ma bàyyi ko mu nekk vert mu ngi en tout cas relaaf bi daal mu ngi nii lañ koy defaree léegi soo xoolee ci relaaf bi tamit boo xam amul lu ci des si am na lu ci des mooy kii bi tamit mooy daa mel ni daa tikraaru fii ci ginnaaw ak tamit lii nii moom garaawul lii logo kii la rek boo xamante ni
ñun ñoo ko ci defoon mais loolu amul problème mais li nga xam moom moo ci des mooy kii daa war a ñëwaat ci côté bi comme te daa war a ñëwaat ci côté bi moom dañ koy jàpp nu mel ni bës contrôle J mu nekk ñaar mu bës clic xëcc mu topp ma mais dama koy booleeg lan shift ndax mu jub xocc fi ma ko bëgg a teg ci digg bi ginnaaw bu ma ko tegee ba pare ba bàyyi damay yokk opacité bi moom na nekk 20% 20 surtout tey mun nga ko def 50% mu ngi 50% wala sax 70% dama bàyyi 50% mooy gën su ko defee léegi mën naa ko wàcce waat tuuti rek ci suuf su ko defee mu génn moom tamit mu ngoog mais kii ci kaw la nekk nekkul ci suuf comme te ci kaw la nekk dañ koy jéem a yóbbu ci kaw rawda bi mais su ñëwee ci kaw da ngay gis lan day feeñ bii nag lañ ci doon daw mais kon mën nga ko bàyyi fi mu nekk 20% wala 10% 10% yu baax na ñu xool ko fii nu mu mel waaw 10% yu baax na noonu la mel en tout cas nii lañuy defaree xilaaf yaakaar naa comme te defar nañ vidéo bu njëkk ba carte la woon vidéo bii ni tegu ci moom mooy xilaaf incha allah xam naa vidéo ba ca topp moom dañ ci day nekk kii nu mu tuddati day nekk calendrier balaa maa dem daa mel ni fii am naa fi njuumte bu ndaw boo xamante def naa ko ci min fay daan tijaan nekkoon yaa bi bokk ci lu ma yaakaar mu ngoog entrée su ko defee léegi ma save ko contrôle shift S mu andil ma li ma tànn ko ci desktop bi laa koy save moom moo nekk ni mu bës ko mu nekk PSD awalan ndax bu fekkee daa am njuumte ñu war koo taadil kii benn la wala ma dafa bësaat contrôle shift S encore ñu xaar ba mu pare enregistré mu ngoog ñu bësaat contrôle shift S cette fois ci dañ koy bàyyi mu nekk lan JPG dañuy bës fii nekk JPG bës su ko defee mu seebal ñu ko mu ngoog instant bi moom mu ngi koy save léegi lu ñuy def kii moom dañ koy bàyyi mu nekk lan maximum après nga bësal ko ok waaw daanaka nii la ñuy defaree moom tamit xilaaf yaakaar naa jël nañ suñ temps xam nañ ni ñuy defaree xilaaf xam nañ ni ñuy defaree carte afkaar yëpp nag benn la comme ni ma koy faral di waxee chaque jour rek nga affaire nekkul bee ci benn yoon wala si ñaari yoon wala si ñetti yoon lay ñëw faaw ngay tajriba lu bari faaw ngay pratique looy gën di pratique rek affaire yi di gën a ñëw waaw léegi nag Photoshop nag moom wax dëgg fa yàlla koy liggéey day laaj nga am lan nga am sabre waaw nga am ngay muñ soo dul muñ rek yaakaar naa li nga bëgg li du sotti waaw lii daal mooy xilaaf bi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum incha allah ñu daje ci beneen vidéo ba asalaamaaleykum wa rahmatullah